الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي bokki jullit yi fi teew yépp góor ak jigéen maa ngi nuyu ñépp di siyaar ñépp ci bokki taalib yi fi teew yépp ak bokki jullit yi fi teew yépp ci weer wu tedd wi di sahru ramadan al mubarak nga xam ne yi ci xew ci islaam bari na buñ ko doon waxtaane daanaka doy na sëkk waxtaan waaye ki waral bés bi nag mooy jàmbar ja maam Cheikh Ibrahima Fall kon li ñuy tënk lu gàtt lay doon de foofu lay jëm waaye sëriñ Ibrahim ñu ngi lay dolli siyaar bu baax ñu ngi lay dellu di la ñaanal xawma nag kër sëñ Ablaye Fall moom loo fa doon liggéey waaye gëm naa ne man li nga doon liggéey yàlla nangu na ko te jëkkuma la ko wax tey Ibrahima Abdou ñu ngi mi doon sama wëllëre tax ma xamante ak yow ca Réfone laa ñëw fekk fa Baye Fall ñuy sikkar mu ne ma yow màggal gi da ñëwuloo màggalu Réfone nga ma ne lu waral loolu mu ne ma dafa tawat ba toll foo xam ne de ñun sax jaaxal na ma ne la barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra demagut sëñ Tuubaa koy liggéeyloo te pareeguñ ci moom loolu laa la waxoon ca déwén sa ñëw na wala ñëwut boobaak léegi mi ngi cant wala mi ngi liggéey wala liggéeyut kanam la jëm si Ibrahima dalal la sa xel di nuyu sa sëriñ si nga xam ne ñoo dox sa digg ak sëriñ Tuubaa muy maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nag ñu bari ci surtout ndaw ñi war nañoo xam ku dox sa digg ak sëriñ bi la la war ak na nga war a doxe waaye yoon woowa de yéen Baay Faal yi yéen a nga ca du seen toogaay bi nag ndax ku gis koor gi ni ngeen ciy doxee ci seenub liggéey du ngeen lekk du ngeen naan du ngeen yët sëñ Tuubaa aw des du ngeen soli dàll bala ngeen a kontaan li ngeen di liggéeyal sëriñ Tuubaa da ngeen koo jël dem jébbal ko sëriñ Tuubaa kenn ku ne day noyyiwaat daal di jàpp ne lam doon wut am na ko kon yéen fa leen Cheikh Ibra bàyyi woon ba léegi jógu leen fa yéene nga fa kon nag noo ngi ñaan yàlla dolli seeni wërsëg dolli seeni kàttan ak ku ànd ak yéen nag ci liggéey bi ngeen di liggéeyal sëñ Tuubaa di ko jaare ci Cheikh Ibra ndax noonu nag ay ndaw lañ waaye ku mën a sot lañ nag waaw loolu nag moom na ngeen ko xam bàyyi wuñ leen nag ku mën a sot lañ surtout ñu ndaw ñi mag ñi sax am na lu ñu ci seet waaye ñu ndaw ñi moom màtt sax ci sot la bokk junj nag doy na borom xel Baye Taala ñu ngi lay nuyu courant boo gis am na poste Cheikh Ibrahima poste bi waaye booy sarse doo sarse ci poste bi ci compteur bi ci kër gi ngay sarse ndax xaw ma boo xam dégg ngeen wala déggu leen mooy Baye Taala mi toog kon ñoo ngi lay nuyu di la siyaar di la gërëm bu baax a baax ak magi Cheikh Ibrahima Sarr ji Baye Malick moom xam naa ko bu yàgg Baye Fall boole na li ko ñor man ma bëgg ko jàpp ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra dinaa leen nettali ñaari xisa nag yoo xam ne benn bi maa ko dund benn bi dañ ma koo nettali ci Cheikh Ibra li tax man Baye Fall mi xam na ma depuis lu mat daanaka li mat ñaar fukki at may dund Cheikh sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra te muy dëgg ci man nag te ma sant ci yàlla lool nag ndax Cheikh Ibra man mënuma ci sax léeg-léeg damay nekk Ndakaaru sax ay conférence ñu may questionné ci Cheikh Ibra waaye mënuma cee sori ndax man xam naa sama bopp xam nga nit dana xam boppam waaye ñaar tax na ma bëgg Cheikh Ibra bu njëkk bi Cheikh Mouhamad Lamine Bara
dafa am ay jamono yàlla dogal na mu jaboot lool ci wàllu góor mu dem ba toog lu mat ay juróom-ñaari at mi ngi am ak njaboot waaye kenn judduwut maanaam di góor ku judd jigéen lay doon te moom mu mébatoon ne su amee doom bu dee góor da koy tudde Cheikh Ibra te ci awlaadu Cheikh la bokk doomi Sëriñ Tuubaa la topp ci Cheikh Moustapha al Karim ñu bokk ndey ak bàyyi soxna Aminta Lo juróom-yaari at yooyu ñi ma ci xam ñi ci gane àddina soxna Aysa Baara ci la bokk soxna Ummi Mbàkke ci la bokk soxna Indu Mbàkke mi mu tuddee sama yaayi baay ci la bokk bu ma ko doon lim tey day jël temps ba mu dem ba mujjug jamono mu ne man day xawma wóoruma ba xam samay at àgg naa fu ma war a mottali ji ab liggéey wala changé ab liggéey te tuddeeguma Cheikh Ibra doom mu nisar ko lool mu toog ba mu yàgg mu am doom muy soxna Fall Mbàkke ma nekk Ndakaaru defe naa ne ku ko xamut dégg nga ko sëñ Baara woo sëñ Moussa keroog ba mu nee ko sama doom ji Cheikh Ibra laa ko tudd dañ ne ko jigéen la mu ne waa xam naa ko déy xam naa ko déy ba mu ñetti yoon daan ne tuf daan ne Ibrahima Fall ñu koy wax soxna Fall Mbàkke 2007 la génn àddina xaw ma 2006 kon loolu benn signe la ci joxañ bu ñu war a bëgg Cheikh Ibra ñun bu fekkee ñi ngi xalaat rek beneen bi ci des sama waajur bi ma jur muy Serigne Amar Fall Mbàkke moom Serigne Baara danoo toog benn bis sëñ Abdou Sakor Fall am lu muy liggéey lu ca kër ga mu am ñetti taalibe yoo xam ne wàllu woowu dañ koo mënoon lool lu mel ne wàllu maçon déglu leen mu baax a baax li wax maa ko teewee loolu maa ko dund kenn nettul ma ko sëñ bi toog ba mu yàgg mu daan ne Aliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa bëggoon de liggéeyu sëñ Abdou Sakor Fall boobee yéen ñi man wàllu maçon ngeen dem ci Aliou daal di woo ñi mu àndaloon defe naa mat nañ ñi nee nañ mat nañ ñett ñi mën nañ ñeent booba man jóge naa ca daara de jàngi ba ñëw ba sëñ bi yabal ma ci ndigalam ma nekk diggante barabu sëñ Moussa barabu ci Baye Moussa Mbaye ak kër sëñ Jatara ak kër sëñ Afia Boussa diggante boobu foofu laa nekk di liifantoo ko xeet yu mel noonu ndax man jamono boobu man jàppoon naa ne jàng ak jàngale rek daanaka mooy liggéey bi man loolu laa defee woon te sama waajur nit sax du wax ci waajuram mel na ku yëkkati dara jàmm waaye xam naa ko bu wér ku amoon ab sañ-sañ ci diggante ak boroomam loolu moom xam naa ko am na loolu nag di su ko nettali bi nga xamee ne Aliou dem na ca liggéey ba ñu nekk weeru koor la de te weeru koor farata la ci jullit boo xam ne ab jullit nga gëm yàlla gëm yonent bi war a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndigalam ñett ñooñu bi ñu demee liggéeyal sëñ Abdou Sakor Fall ci weeru koor gi ba ñu toll ci añ bool bi sëñ Abdou Sakor Fall doon xéwloo moom la jox Aliou na ko yaag ñi ànd ak yéen ñi yaag ñi nga àndal te jóge ci sëñ Amar Fall Mbàkke sama wëllëre wi jël leen bool boobu ngeen xéwlu ci ñett lañu woon xawma ñeent ñoom ñëpp jëfandiku ba mu des mennum Aliou bi mu ñëwee sama baay am na soxna si naaram su toog si wetam di ko attaayaal Aliou ñëw nuyu ko ne ko dem nañ ci liggéeyu sëñ Abdou Sakor Fall ba ñëw de mu ne ko ba waxtu añ jotee nu leen Abdou Sakor Fall def mu ne ko bool boobu doon añe de def bool bu fees dell la am na ndawal am na lépp waaye diw añ na waaye man nag añuma mu ne ko loolu tee añ mu ne ko damaa woor maa ngi diju de maa ngi diju man maa fekkee mu ne ko lu la tee lekk mu ne ko man de damaa xam ne weeru koor gi mu ne ko giñ naa ko jëmmi sëriñ Baara ak yaakaar gi ma yaakaar añ ci añub sëñ Abdou Sakor Fall boobu moo gën a màgg sa koor gi billahi wallahi tallahi bi mu ko waxee la daal di songu ndaali naan
ci la songu ndaal yi daal di naan te dane ko añ boobu la sëñ Abdou Sakor Fall jox nga ñàkk caa añ ngir weeru koor gi añub sëñ Abdou Sakor Fall bi moo gën a màgg sa koor gi mu ne ko kon Mbàkke dog naa loolu man maa ko teewee gis nga mbirum Cheikh Ibra ku yàlla dimbale lañ ko mën a def ci sa bopp bi mu xaj ci du njàngum kese gis nga téere yi alif laam miim ba minal jinnati wa naasi boo ko jàngee mën koo tafsir juróom-ñaari njàngin yi ko yonent bi jàng yépp nga jàng ko du tax nga comprendre Cheikh Ibra du tax nga comprendre Cheikh Ibra moom du hadis du leneen baya ba nga raw fi baya ba nga sut fi baya ba nga yor junni daara waaye Cheikh Ibra moom doo ko comprendre moom munoo comprendre Cheikh Ibra yàlla lay dimbale nag nga am tawhid am ndimmal gëm sëb sëriñ ak koo mën a yaakaar nag ci yoon wi waaye nag bu sëriñ Touba jàllee ak foo gis luy yëngu ak fu muy yëngoo ak fu mu mën a doon Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Touba ku dundoon sariya la ku fiiroon ci sariya la ku fiiroon ci kuy teg ji yoon wu bokkut ak yoon wu yonent bi jaaroon wala yooyu xamu ko ku ci fiiroon la mais fi la bàyyi mbirum Cheikh Ibra mbirum Cheikh Ibra na ma yàlla ci kàddu gi bu dul woon dëgg sëñ Touba du ko fi bàyyi mbiram bu dul woon dëgg billaahi sëñ Touba du ko fi bàyyi waaye xam ne yoonam dëgg la ak yoon wi mu aw ak yoon wi mu jaar ak liggéeyam sëñ Touba nangul ko téye ko yoon wi nag léeg-léeg nga dégg koo xam ne bi ku dégg arab ñëw fii di la waar wala mu yor daaraam di jàngale naan la nangam def ni waaye gis nga fi ne nii Cheikh Ibrahima fi ne leneen néew fi na leer nit ñi nañu yeewu Cheikh Ibrahima du ay téere ak ay jàng ak ay kii ku ci jàng nag jàpp ne am xam-xam jàpp ne yow yaa war a ne ca kanam sëñ bi liggéeyal yàlla rek a wóor Cheikh Ibrahima bi mu fi ne amul dara doomam mu jox sëñ Touba alalam mu jox sëñ Touba këram mu jox sëñ Touba lu mu xam wax sëñ Touba bu ko sëñ bi wooyee mu daw ñëw lu mu wax rek lay wax musul wax ne sëñ bi mënuma ko musul ne guddi na musul ne taw na musul ne naaj na lu mu wax mu ne nanga mu ne ko nañ ko daal di jëfe bala cee seytaane amu yoon fi saase la ko daal di jëfe kooku boo ko dee xool di ko jàngale ci téere yi doo xam Cheikh Ibra yàlla defal ndimbalu yàlla defal nu tawfiix sàmm nu ci dara ji yéen bi barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba nii ñu fi teewee nu teewaat fi déwén kenn bañ a manqué yàlla mën na ko du wàññi nguuram gi dara maa ngi jégalu nag su ma sañoon danaa gën a xóot ci Cheikh Ibra waaye am na ay orateurs yoo xam ne bii war nañ fay jël kàddu kon dama jot ndigal war a am fu ma dem ci ndigal léegi waxtu wa daa mel ne lee mu bëgg a jot léegi ma bëggoon a ñaan bàyyi fii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi bàyyi leen ak sëñ Touba ànd ak sëñ Touba bàyyi leen ak Cheikh Ibra ànd ak Cheikh Ibra ngeen des ak Cheikh Ibra jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon moom mii bu nekkee sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga xam ne way juróom kere ba mu feeñee jamono ci la Cheikh Ibra Fall njëkk a làq ngërëm daa ñëw seede si bi muy wax bàyyi màggan mii di tuuri xéewal dama ko yëg yëg gu sori ndax asaar amul ñi gëmul yàlla rek ñoo ko fi indi te bàyyi Seck Gaye Njaay da daan wax naan sagar day ëmb urus waaye dof bi nitee koy for te ko iñaan du reggal góor ñi kon moom mi daa yëg ne Cheikh Ibra Fall lépp moom mu delloo ko ko tey joojawaay aw joojawaay maam sowru lëmbul ci yàlla ëmb na xayru ne sëpp sowu maam Ibra Fall la yéeme kenn mas la gis wi melokaan moo tiime mooy taaru diine ku mën la gis taaram bi sab gisa ñaaw ci Cheikh Rafal yaaram bi moo tax borom Tuubaa mi ëmb diine jiital mbiram Cheikh Ibra Fall du cuune ku yàlla dul xamal du xam lu gën du xam lu faddu Cheikh Ibra nee na joddu jamam a gën waxam a gën jëfam a gën yoonam a gën ci yoon yi topp koo gën mbiram a gën yoon wi mu xajji sës na rekk ci yàlla mooy yoonu ahlul janna way mucc yépp xam nañ ne mbootu mbóot la way jiitu yépp xam nañ ne njiitul njiit la
ñi jiitu moo jiitu ci ñoom bañ jiitu yowmal xiyaam kum ramuwul nga juutu sakk na góor ñun fa ñu àgg yàlla neewaana góor àgg fa cey maam xalla yaa ngi ne jàkk yàlla bajjo faalu yaa ngi ne makk njool ma yaaka njoolu yaa ngi ne xajji bamba mën ngaa xoole yaa xool ba gis daam yàlla am nga doole bu bamba doon gaynde nga doon bëñam ya yor ñeentey rey sàkki mee dëgëj ya ku gëm borom Tuubaa da koy gëmaale mbaalu ko may sa gëm ga duñ ko faale mooy rabi ndeppi Seexuna al Xadiimi maami Serigne Cheikh jëmbu faa la yéeme mooy leer gu gàddu leer ba leeral fépp sab ina lardi wa sama daj kapp mooy gëm gi tax ñu gëm di dox ci dëgg waaju ko noonu danga rus ba sëgg daam yàlla ne ku noonu lamp bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna mooy nattuwaayub ngëm yi ngëm mbootam la ku gëm na xam ne xoromus naaram la moo wone gëm moo jara gëm maam lamp mooy agguwaay bi gën a jub moo jàmp li muy defal góor ba mu mot ba motti te jaarewul ci xàll wi nu xotti ku mën na def ku xam na we yoon waa ngoog Cheikh Ibra Fall góor jotewul fa muy toog diine amul ku mel ni sawru faalu moo gëni góor ber nañu am musoolu diggante sëñ Bamba ak lampam ba daa xaw a sew te waaju silmaxa doo gis mbir ya doo mën a ngoy te gumba dëgg du xàmmee weñ gu ñuul ak gu weex maadul ci diggante sëñ Bamba ak ki lamp tëwe yi te lam jëfal yàlla ak yoneen ba bañ di ko fay lu ngeen ci am maandu leen ku maanduwul gisu ay ne mayure yamu lamboo mel ni xel du ko daj te sañ-sañam ba ca biir day xalak akara yi Cheikh Ibra Fall fa mu jekkeek Bamba xel du fa dem ab xol bu sell te leer moo yëg mboot lamp na cey xalbun salimun ku lamboo mbir ya moo mën a yëg may yeñu may lamp Fall xaliilu xal bu la dey te taal bu yàlla di xam ak ay giliñ ak i doj ab jaam da cay maandu kon maandul te tuub li nga mooy Cheikh Ibra Fall moo di taalub yàlla leer na ba daj kulal bilaadi ba daj addina ren dina rëy moo indi jàmm ji mboolem diina jëpp a ngi sab jaajëfe Cheikh Ibra Fall yow rekk yaa ma tangoy alhamdulillahi rabban naafi an hikaman alhamdulillahi shukrullahi daa gën a yey ahadu yaay ahadun yaay ahadal ahada yaay kenn kennal borom Tuubaa mu jox ka ko doy Cheikh Ibra Fall jërëjëf yàllaa ngi naa jërëjëf Bambaa ngi naa jërëjëf ku ko waxul dafa joy cey bàyyi Cheikh Fallu Fall faadilu faddala naa Cheikh Fallu sahit ga moo tax kenn du peese sa fey cey bàyyi Cheikh Moustapha Fall yaa ka andi njariñ jàpp nga rab bi fi gën ndawal gi daj na ba doy cey bàyyi Cheikh Taala Fall Cheikh Taala kenn du ni mel jàmbaari lislaam ja sayfullahi mbër la mu rëy cey bàyyi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar Abdoulaye sa baay amul ca góor ña fi woon amul ci ñiig ña di wéy jaaraama bàyyib sérif xasanu husnu rida bàyyib sérif ku ko dakkee yàlla bal ba du mooy jaaraama bàyyib sëriñ Aliou Fall Mbawra borom Mbawar Fall sa baay lim jëf ci diine du fay cey bàyyi Cheikh Modou Fall Mbenda di Babou Rida Cheikh Modou Mbenda sa baay ñeel nañu sant ko dey jaaraama bàyyib sëriñ Bachirou Fall Bouchoura Bachirou Cheikh Ibra Fall semmal na xaw si ya wéy cey bàyyi Cheikh Mbakke Fall yaay ker gu sedd te feex Cheikh Mbakke Cheikh Ibra Fall sa baay ba moo mata ngoy cey bàyyi Cheikh Abdou Sakkour habdan Sakkooran sa baay moonu soxal ñaari ngemmeñ lu takku du mooy cey bàyyi Cheikh Ngunda Fall Saalihu Fall Karaman borom ngërëm ya ca biir baayam ba rekk anu doy addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ba mu diina noo ngi jéglu bu baax di dogal ngant kàddu yi nga xam ne noo ngi koy yëkkati ci jotaay bi fi suñu kanami kilifa te matewuñ ko amuñ kàttan gi muy kàddu yi ñuy jottali te jottali say kàddu yi kilifa xaw a jafe lool ci ab taalibe waaye nag ndigalal sëñ bi bu tàbbee ak ndimbalam lépp daal di woyof kàddu yi di kàddu yi Cheikh Abdou Khadir di Cheikh Abdoulahi Fall Ndar
gën a siiw ci sëñ Jili Kiné Fall mu jaare ko jaar ci Seex Muhammadu Maxtaar Fall mii di loxoom di tànkam di bëtam di aw làmmiñam mu feggoog jëwrinam ju baax ji di Cheikh Abdou Fall di jëwrinu jotaay bi ak mbooloo mi mu àndal yépp ak sëñ Cheikhouna Fall mii ñu leen di nuyu tey jégglu bu baax a baax ci kàddu yi di nuyu bu baax Cheikh Mortala Ñang moom sëñ Moussa Ñang kol ak njaboot gi mu àndal gépp di nuyu bu baax suñ baay Malick Sarr moom sëñ Mor Sarr mat di sant bu baax ci kàddu yu am solo yi di nuyu jotaay bi yëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne moo fi dajale murit yi ngir ñu santalee la ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir cantuk sëñ Bamba waaye nag di beral nuyoo ak ay cant ak i siyaar suñ sang bi fi bàyyeekoo léegi di sëñ Yeddaali Mbàkke ci kaddu yi mu wax nga xam ne képp ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa te muy dëgg nii mu waxe nga war di waxee saw làmmiñ waroo cee wax lu dul Cheikh Ibra Fall say baaram waroo cee joxoñ ku dul maam Cheikh say gët waroo cee xool ku dul maam Cheikh Ibra ndax bu doon toon Cheikh Ibra Fall bu ñëwee ci jotaay bi bu toogee fi kaw ñëpp toog ci kaw comme yónni doo dem mbaa du la sañ a yónni du sañ a laaj kon sëñ taalam yi du ko laajal addiya kon Cheikh Ibra Fall rek a tax waaye moom nag am na tooy xeexi xam ne Cheikh Ibra fi ne ndax sëñ Bamba mi yaakaari jaam ñi lim doon joxoñ jaam ñi mooy maam Cheikh daa fexe di maam Cheikh daa jàngal jaam ñi sëñ Bamba bañ xam ko te fitna amu ci borom Tuubaa nag ni mu jàngalee maam Cheikh mooy safaan gi la doxale diggante maam Cheikh ak jaam ñi loolu lu leer la bu ko kenn jéem a laq-laqal ak wiir yi dane ku ko sikki sàkka boo faatoo sawara nga jëf loolu la sëñ Bamba wax waxut leneen lu dul loolu dane ku ko sikki sàkka ku sikki sàkka sawru faal saay-saay la kuy weddi mbootum yàlla kay yéefar la nawleem amul Cheikh Ibra kenn du xand ca pandi jéegoom waaju ko soobu fënd kon loolu la sëñ Bamba wax dane Ibra Faal ku ko sikki sàkka te fi ne jotaay bi mën naa fee sikki sàkka junni yoon te kenn du ko xam ndax ab xol a koy def te kenn du ko xam ku ma ko waxut doo ko xam te sëñ Bamba ne ku ko def ci sab xol ci maam Cheikh te tuuboo ko ba mu jéggal la ko boo faatoo sawara nga jëm kon moom ni mu jàngalee maam Cheikh moo gën a tar moo gën a métti moo gën a naqari te ñépp da leen a joxoñ maam Cheikh àgg gi ñuy wax àgg ci yàlla boo sooboo maam Cheikh àgg nga ci biir yàlla tabbi nga ci biir fa nga bëgg a àgg nga fa la nga bëgg a am nga ko ka nga bëgg a doon nga ko kon noo ngi jéglu bu baax kaddu yi cant la yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci sëriñ Jili jaar ci sëñ Maxtaar jëm ci sëñ Ibrahima ak bokk yi ñuy dogal ngant ni ma ko waxee kaddu yi nga xam ne dañ ñu ko yónni ñu koy jéem a jottali kaddu yu jafee jottali la kaddu yu diis la yu naqare jottali la ci ñun ndax ab taalibe bi moom jottali say kaddu yi kilifa day jafe lool waaye nag ndigalal sëriñ bi dana woyofal lépp lugg ko ba ñu am ci tawfeex gu mën a jottali liñ ci tollool kon sëñ Ibrahima sëriñ baa ngi sant bu baax di gërëm bu baax tey am mbégte mu yaatu xol bu sedd lool ci bés bii ak ci sa jëmm ji ak ñi nga àndal bés bi yépp ak bokki taalibe yépp di la xamal ni bés bi màgg na ci moom lool am na fu mu toll ci moom lool nga xam ne yéene jim ci amoon mooy ñëw ci jëmmam ànd ak yow jotaay bi ba mu jeex waaye nag ñëw nag jëmmam ànd ak yow jotaay bi ndax ni ma ko waxee ci njëlbeen bi fa mu war a dem yebal fa sëñ Maxtaar ak njaboot gi yépp ñépp ñëw nañ doy na sëkk
ndax bu ñëwoon toog nii sëñ Cheikh Abdou Fall mii def kaddu bi waree jóg sëñ Maxtaar mii la koy jox kon ñëw na toog waaye sëñ bi nee sant na bu baax looloo deenoon yéeneem waaye tolluwaayu liggéey beeg weer wi ak la ko fa sëñ Cheikh ba bintu batale ak liggéey ba mu ko fa bàyyil mu ne ci yitte jooja ak it yitte yu bari yi nga xam ne tegaloo na ci kër gi fan yii diggante Tuubaa ak Njaaréem ak li ko wër loolu rek mooy li ko tënk ba jëmmam mënta teew waaye xelam ak xolam ak léppam mi ngi ànd ak yow ci bés bi nee na mi ngi sant bu baax mi ngi lay gërëm mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Abdoulahi barkeb Cheikh Abdoulahi Fall Ndar li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko sa borom defal te defal ko murit yépp sant na bu baax a baax gërëm na bu baax xolam sedd na xelam dal na. Cheikh Ibrahima Sarr moom Cheikh Moudou Abdoulaye jàmbaari Serigne Saliou Fall moom Cheikh Moudou Abdoulaye moom soxna maam Made Mbacke moom Cheikh Abdoulaye daf na ma neex ñëpp ma ne ko Fall mu ne ma Serigne Djili Kiné man damaa am ku dul seen waajur bëgg ma lu seen waajur jàpp ma lu seen waajur fonk ma lu seen waajur bisub tey jii dama koo jël tërale ko waaye it dama koy xottil mbubb moo xamante ne nii dama ko koy jox mu xam ne seen waajur rek la am amul lu dul moom. Serigne Djili Kiné Fall moom la ko Cheikh Ibrahima Sarr jox muy ko day Maam Serap Fall li muy def ci bit bii ku ne xam na ne bu yegsee day jox njaboot ko Cheikh Moudou Abdoulaye nga xam te ni ñoom la ko yàlla boo leel ñii bindam ci Cheikh Ibra ay ko day sëñ Cheikh Bintu bosam dem na sëñ Talla ñag mii bosam ñëw na waaye Serigne Djili bosam a ngi nii sëñ Talla nee na moom la sol tarkalla masha Allah sëñ Cheikh Bintu bosam am kaamil la ci boole boobu alxuraan tarkalla masha Allah kon sëñ Matar Cheikh Ibrahima neen jërëjëf waaw sëñ Cheikh Bintu bosam am kaamil la ci def moom la Cheikh Ibrahima boole yaakaar naa ne ba sëñ Ousmane ni mu ñëwee ànd sëñ ñi ngi mee ba Baye Ousmane mii ñëwee ànd ak Baye ñu ngi mii ak ñi mu àndal ñëpp ba ma jëmee jële yére ba nee na ba ma jëlee yére ba kaamil ba ne ca kaw ñu ëmbale ko kaamil ba nekk ko ñu ëmbaale ko yére ba am lu dox diggante bi yére ba lii day doy na waar sëñ Cheikh dane ah lii doy na waar sëñ Cheikh Abdou Latif day sëñ Cheikh Abdou Latif day sëñ Cheikh Abdou Latif Mbacke dafa am lu mu santoon sëñ Cheikh te loolu jógee ci kilifa gu mag ba mu ko liggéey ba mu sotti muy barke démb muy altine bii jàll boole ci ab kaamil jox ko Baye Taali mi mu yóbbu ko mu jox ko Cheikh Touré mu teg ko ci loxo ku tedd ko mag ki ak kaamil ba muy altine ba seddi talaata Cheikh Ibrahima Sarr mi indi yére ba teg teg kaamil ndeysaan masha Allah sëñ Cheikh bi daan ne ah moom kat daa mel la newoon moo ñëwaat nii sëñ Ousmane nee fa la ko fekk Baye Ousmane seen waaw sëñ Cheikh Bintu nag sëñ Ibrahima waaw loolu barkeel bi sëñ Cheikh Bintu moo la ko jox sëñ Ibrahima sëñ Cheikh Bintu nee na neen defal na la ci lépp ci tàndar mi ji mu la jox sëñ Cheikh Bintu Fall nee na defal na la lépp ci tàndar mi ji mu la jox ci biir ak biti nee na lépp rek ci biir ak biti defal la ko tàndar mi ji mu la jox nee na yàlla saa bari wax moom moo xam moom moo wax ne amu fu ma tàmbalee amu fu ma yem saa gaa yi nag ñoom
am na lu fa tàmbalee ñoom waaye amuñu fa ñoom kon nag sëñ bi nee na ba faaw rek te nee na koo bëgg aajoom faju ja na ci mos boo ko jëfante mos yéene ko barkeel baa nga noonu nee ko fopp denc si sa kër am noo ko lijjantee xam nu ñu koy lijjantee bisimilah. xam naa ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Ibrahima mu tegal ñu ko ci njaboot gi yëpp xam naa nag xataay jotaay bi la rek waaye bu ñu soñoon dañ koy ànd ak yéen ba fajar rek waaye ni ñuy wax rek mbir moom bu dee lenn comme bu ñu fi teewee rek ànd ko ak Cheikh si ak délégation bi Serigne Djili yabal day mel ni ñëpp ci njaboot gi teew nañ waaye buñ jotalee kàddu yi tamit ba tey day mel ni ba tey ñu ngi fi ndax bi sëñ Talla di seeg sëñ Ibrahima dañuy nekkal fii ñu nekkal leen fële ginnaaw loolu nag ñu ngi jotal kàddu Serigne Saliou jëm sëñ Ibrahima muy kàddu sant rek ak i ngërëm nga xam ne si ni loolu rek mooy la am solo ndax yoonu murid di rëy rëy ngërëm rek lañ fiy sàkku moom kon te moom ñu ngi ko koy firndeel ci moom saa su ne ndax taxawaayam si sëriñ bi démb la woon tey soog a ñëw Alxuraan wax ne wa maa saxinaa illaa bimaa alimnaa dañuy xam rek la ñuy seere waaye nag noonu rek la yàgg doxee nag kon buñ fi teewee dina yell dina jaadu ñu tal kàddu yooyu ndax da am loo xam ne ci nit ki bu ko dee jëf wala mu koy dox bis bu ne bis lay seere te àdduna li muy réy ñaari bis rek moo fi nekk yow man làkk ko yow man xaleek kon buñ fi fekkee sëriñ Talla ak sëriñ Malick ak mbokk kilifa yi ñu fi fekk ku mel ni sëriñ Saliou ak sëriñ Idaal bi fi jógee loolu rek daal doy sëkk waaye si Ibrahima daal ñu ngi jotal ay cant yi ngërëm ci jëmmam ji comme ni ko sëriñ Saliou ñëwoon fi ci jotal ko loolu nga xam ne moo ne si mu cërub Cheikh mu def ko ci moom ni sëriñ Touba daan cërale ñi àndoon ak moom ñu gën koo xam ci wàllu suñu wàllu tijaan mooy mu xaddam te murid di ko wax ab Cheikh ndax ngërëmul yàlla kat bu fekkee si nit ki rek lay mën a yem ngërëm la day des ndax suñ Tuubaa mënoon naa jël lim yor lépp yemale ko kër sëñ Mourou Moustapha wala kër sëñ Fallou waaye boo xoolee kër goo ci dugg kenn bëggu doon sa morom loolu nag mooy mbirum sëñ Tuubaa Cheikh sit kenn ku ci ne cër bu la sëñ Tuubaa defal bëggoo doon sa morom loolu mooy mbirum sëñ Tuubaa dama ne nag mbir mi bu fekkee ci sa doom rek lay yem maanaam loolu doonul li nga xam ne mooy yokkute ndax nit bu fekkee doom rek la ku ne mën naa defar sa doom jox koy privilège waaye li ëpp solo mooy def koo xam ne si nii sab taalibe la ba koo koy mën a defaraate loolu mooy moom la sëñ Tuubaa indi woon kon li sëñ Ibrahima Sarr am cër bu mu yeeyoo la cër bu mu liggéey la te na ngërëmul yàlla toppum siti la kon defu sëñ bi dafa ko si coobaram dafa ko si teey ba kanam dafa dem ba xam ne lu mu yelloo la mu def ko kon nag ñu ngi koy sant di ko jaajëfal di ko gërëm te xam ni moom yoon wi nii rek la Cheikh wax na ni góor day topp góor topp si ba góor àgg ndax fu suñ Tuubaa jaaroon rek tey jii foofu def nañ fa jumaa kon nag lu day firnde ni suñ borom rek moo mat a liggéeyal kon ñu ngi sant bu baax di leen jaajëfal di sant soxna yi sant wëllëre yi sant am di jàmm yi di leen jaajëfal ci bis bi nga xam ne nag mooy bis bi yoonu murid taxawee mooy bis bi suñ Tuubaa Cheikh Ibra jaayante ak suñ Tuubaa keroog nga xam ne lu xew ci bis bi la xewee keroog ci la yoonu murid taxaw ba tey jii fépp fu ay sukkati rek ak foo ko mën a boobee ci yoonu murid Cheikh Ibra Fall am na sa waxuma la 20% am na 70%. kon loolu lu mat di fàttaliku la kon bis gëntëre bis bi ci yoonu murid ndax bu amutoon tey yoonu murid du am donte nag yoonu murid amoon na waaye comme dëgg-dëgg li sëriñ bi bëgg mu jàll bis bi Cheikh Ibra Fall jébbuloo ci la am waaw
kon loolu lu mat leeral lu mat bàyyi xel la ndax démb moo waral tax ñu naan tey te Sëñ Tuubaa Cheikh waxoon Sëñ Tuubaa rek mu ne ko du ma wane naka la ba pare di yem ak ñoom si la ko Cheikh Sëñ Tuubaa jël sànni ko si mbax foo xam ne si ni ba yemal xiyaamati akbar bu fa xaayukoon di laal suuf kon Sëñ Tuubaa buñ koy tudd Cheikh Ibra loolu daa mat di bàyyi xel ndax kat ñoom ñaar fañ ànd du fii ndax Sëñ Tuubaa moo ne habitullah salaasati alfin hamin xabli irhadin adama wa xawa jaamu naa yàlla ñetti junni at ñu soog a tër ban bañ liggéey aadama ak awa si Cheikh Ibra wax ne ba muy ànd ak Sëñ Tuubaa ndey ak baay amut kon bu fekkee ni ñoom ñaar ñu ngi dox ba jamono yi toll fii fuñ lu Sëñ Tuubaa Cheikh waxoon Sëñ Tuubaa rek fu sa sang àgg sama njaam gi dina fa àgg waaye tey foo mën a dem si àdduna bi fu ñu xëy la Sëñ Tuubaa gontal fa Cheikh Ibra kon loolu mooy jëf ji Yàlla nangu kon daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen séeral ni Serigne Ibrahima kàddu yi lañu sëñ bi yónni woon ñu ngi lay jaajëfal nag di jaajëfal njaboot gi si jëf yëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sant naa ko gërëm naa ko ndax fa ma ko tegoon ne fa la nekk sëñ Modou Abdoulaye yokk na fu ko ëpp ndax keroog bañ ko defee liñ ko defal woo na ma téléphone wax ma li ma wax waaye koo xam ne kii nam la def xamoo noo koy def amoo pexe waaye dagg naa liggéey yu bari ak ité yu bari ngir bisam bii tey jii de ba ma fayen 50 000 wala 100 000 francs ni ma kayet fanaan Touba ak sama ité ma bàyyi fee ma lànk waaye moom jëmmam ji jar na ma lépp loolu danaa seede ci moom nag lu fanweeri at ma xamanteeg moom te ni ma xamanteeg moom day ba tey jii loolu laa gis ci moom sensé wut amul jikko jaayu personnalité man fii laa toll bu njëkk yor na ndax jamono ji dafa am lu xew am na ñoo xam bu ñu la xamee nga xaw a néew doole soo ndee man dara ñooñe da nga leen di ginnaawal loolu ak a bari ci jamono ji nit ñu baree bari boo leen gisee seen nit démb lañ ko teg fële wut nit ñu bes tax wutaan ndoy bes tax loolu moom mooy li am waaw man xam naa ne wax ji nag dama ko programme wut moo tax li ma bëggoon wax yëpp dafay xaj te it programme bindu ma ab téer la téer heure bi xam nga ne amul temps nekk di bind ak xalaat faraqatil qalba wa nafsi wa bi makanihi li khayr sa'ban yasru khayr al-alamin علي تسليما مسيل الألمين للمصطفى وجد مالي خادا نفر بلا مدردي وهو سبيل وهو سجاع بما سلبي والرجاء محمد صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه تنقاد الأقراد نبينا مختار خير الأنبياء هدي تسليما حبيب ربيا قتلوا كليتي في العلل وسري وهو اللي خاد والني رفعت قمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أراد تفضيلا رفعت خدمتي إلى الماء سند واللي سوانا ساح كل من فند هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكسر الحليل تسليم باق لا يزال سمدا
defal nii say baaraam taslimu baaxir la yasalu samada ala nabi wa rasuli ahmada. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Serigne Touba di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu ak di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Sëñ Basiiru suru mboroom guddal fanam te wéral ko noonu lañ koy ñaanale Sëñ Amdi Xadi Fall ak mbooleem xalifa sénéro yi ci réew mi yépp bàyyiwunu kenn di jiital ci nuyu beeg siyaar bi nag njabootuk Cheikh Ibra Fall gi nekk ci baas bi ak ñi fi bàyyi ko ak sëriñ Iddaali Mbàkke mi fi jóge léegi nii di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal neen ko ñaanale Sëñ Muntaxa noonu leen leen koy ñaanale di jéggalu nag ci kàddu gi bu baax xam naa wax moom xaw nañ koo tële waaye lu ci dëng rek bu Sëñ Saaliw ñëwee dina ko motale di wax ci Sëñ Ibrahima Diouf mii nga xam ne mook Cheikh Ibrahima Sarr ñoo seq ko lëri gi ba lii am comme Cheikh Ibrahima Sarr Cheikh Ibrahima Fall lay delloo njukkal ci bis bii moom ñu koy woowee Cheikh Ibrahima Sarr ki mu ko dara jaale di Cheikh Ibrahima Diouf kon bis bi Cheikh Ibrahima bis bi moom dal nañ ci taseeg tawféex yi Cheikh Ibrahima Sëñ Ibrahima Diouf mii nag ñun mën nañoo wax ci moom ndax yaakaar naa biñ ko xamee ak léegi ñaar fukki at yi teg na te mosuñoo xam ci moom lu dul lu baax ndax ñun duñ seereel kenn luñ xamul ndax lu waay wax rek dinañ ko waxaat ci kanam suñu borom lu baax lañ xam ci moom la ñuy digal ñun bi ñuy tuut tànk la nekkoon ci moom bis bii nag ñor na ko lool waxtu yi nag daa tombeek waxtu koor ak xat-xati jamono waaye mbooloo xajut fii ndax soppe yi nga xam ñun mu am ko nga xam ne groupe lay bi spécial nga xam ne soppe yee koy bi groupe bi mat na fukki at ak nangam te nit ñi bari nañ lool te groupe ba def fa lu baax moom la fay def moom la fay wax am na mag ñoo xam ne sax maa ngi jégalu ci kàddu yi seeni farata ci groupe bi lañ ko xamee ñu bari ay mag ñoo xam ne seeni farata ci groupe bi lañ ko xamee mi ngi noonu sëñ gaye nga noonu mi ngi ci groupe ba ñoo xam ne ci leen mën a jàppoo ci leen mën a jullee am na ñoo xam ne ñu ngi ciy jàng alxuraan ba tey moom bu leen tëralul doomam jee di Sëñ Saaliwu mooy eggale njàng mi délégation bi nag ànd na ci ak ay kilifa yoo xam ne ñoom la baaxoo àndal mel ni Sëñ Samba Gueye mii wakaanaa xam ci délégation bi la bokk ak Serigne Basirou Seck moom Sëñ Saaliwu mii ma dendal ci délégation bi la bokk ak Serigne Dambou moom Sëñ Mor Faasa Baaxo ci délégation bi la bokk ak doomam yu tedd yi nga xam ne ñoom la àndal ak waa daara ji muy Sëñ Saaliwu Diouf nga xam ne leeram la ak Serigne Seexuna Ahmadou gi mu tuddee sëñ mag bi moom it ci délégation bi lu bokk ak Cheikh Abdoulaye ak mbooleem waa daara ja donga yi bu mu ci tuddee Sëñ Muntaxa Mbay rek dina yóbbaale mbooleem tout tànk yi soxna yet bëggoon nañoo teew ci bis bi waaye sëñ bi moo leen xaw a woyofal loolu ndax ku ne xam ne ne jamono jii boo waree ba ngoon rek waañ wi day xaw a xat ak kër yi loolu moo waral mu xaw leen a kii waaye ku xam Sëñ Ibrahima jaxasoog moom di nga xam ne bu indee ñu mu waroon a indi doon xaj fii fonk na bis bi lool nag waaye loolu mooy ngàntali muy seede si Sëñ Ibrahima Sarr mi ne ku baax la te lii moo ko defal xam naa ku la tudde bis moom ba ñu la tudde doom te bis bi fonk na ko ñun ñii fonk nañ ko wax dëgg yàlla fonk nañ ko lool te ñor nañu te boobu ba léegi téléphone mi ngi sone ku nekk di ko woo ci bis bi Sëñ Ibrahima nag koñ bee ñu dëkk lu baax lan xam ci moom la fay def ndax lim nekkoon bu doon toon dëgg du ci nekk ñaar fukki at yu teg ndax Sëñ Ibrahima jàng alxuraan ak di ko jàngale ak jàng xasida ak di ko jàngale moom lañ xam ci moom
ak yeneen yu mel noonu moo waral ñu koy woowee sëñ Ibrahima Diouf alxuraan ak xasaayid moom ñaar yooyu la boole te ci la nekk ndax kon sëñ Ibrahima bu jëlee bis tudde ko sëñ Ibrahima Diouf tudde na ko jànkatu xasaayid yëpp waaye tudde na ko mboolem sëriñ daara yëpp waaye tudde na ko mboolem seexi sëriñ Touba yi ndax moom mi sëñ Touba defar maamam sëñ Modou Moustapha ñëwaat feddali laxasaay kon moom ñaari cër la am loolu lu wér la sëñ Ibrahima daara jee mu nekk jàngal na fa ay nit ba ñooña wàcc ba bind ay kaamil mu yóbbu leen ci ki fi nekkal sëñ Touba jàngal na fa ay nit it ba ñooña wàcc ba sëy ca koñ ba mu jàngalaat doomi ñooña kon loolu bu doon dëgg loolu du am xam naa danoo xaw a tëlee wax nag waaye dañuy jox Baye Sall mais li ci des moo tali ko. sëñ Ibrahima murid di sant nan bu baax waaye boo doon diir daa mel na jam nga ndax ginaar moom bu toppee kuy taxani daa gisul kuy bojji ginaar bu toppee kuy taxani daa gisul kuy bojji tey bis bi moom tey lépp daa delluwaat ci Cheikh Ibrahima Fall tey démb daa ñëwaat ndax bàyyi bi mii xam naa ca kaw la nekkoon ba mi ngi doog a wàcc man moom rek laay xool ba ma toogee ba léegi bis bi nag lu bari da cee daje ndax bis bii ñu ko def di talaata ci la Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm ci la gisanteeg sëñ Touba surtout Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke toog fee nga xam ne keroog bi Cheikh Ibrahima Fall njëkkee am ngërëm la gën a jamono moom Cheikh Mouhamadou Lamine ñii nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo lekk seen alali bàyyi bàyyi taalaak bàyyi kii ñang mi yéen Cheikh Ibrahima lekk seen alali bàyyi lekk seen alal lekk seenu xol kon bu ñu koy fàttalikuwaat ngeen teey kon asaar amut ñi gëmul yàlla rek ñoo ko fi indi waaye fii jamono tollu ndaw ñëpp danoo waroon daw dëngal Cheikh Ibrahima Fall te xam ne moo yor njariñul àddina yor njariñul àllaaxira te xam ne li nekk ci moom Cheikh Ibrahima Fall bu ko ndaw ñëpp doxoon jëme ko kaso du am tribunal dootu am kenn dootu àtte kenn kon ku amati jàmm jooju nga am ak boo ko talee mi ngi ci biir ndimbalu Cheikh Ibrahima Fall gi ñu dimbalee ba won ñu sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall nag xam naa ne ñun xamuñu ko ba di ko xamle tooguñu fi tamit di waar kenn ndax maam Cheikh nee na mën a waare baax na lool waaye ku la gis waaroo ko gën waaye yoon wii ñu nekk di yoonu Cheikh Ibrahima Fall day dëgg ndax ñii toog boo xoolee seen bijaaw yu rafet yii nga xam ne ba nekkee ci yoon wi yàgg na bu bàyyi doon am dañuy bàyyi buñ ci gisul woon lu leen dimbali àddina ak alaaxira dañ koy baax waaye fi mu nekk foofu la bàyyi mi bi ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall dafa jooy ba jël kaala gi taf ko ci bët mu jàgg mu dindi noir fi may takk ko gis nga ko yow murit nga kon da ngay xam ne la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne doom aw may sëriñ ndax sëriñ ku jàng mën nga koo doon ñu ne ko Fall loo am mu ne man ay góor yàlla laa am maam Cheikh nag moo dimbali jaam ñëpp ki sëñ Touba ku ko yëg ak ku ko yëgul ndax keroog ba mu jaayanteeg sëñ Touba di ñaar fukki fan ci bis ci weeru koor ku jaayantee te sax jaayantee ngi tàbbi ci biir jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall ba mu jaayantee ban gërëm ko tamit bis ban ko gërëmee ku amati ngërëm sëñ Mourou Aminta Fall nee na ngërëm la nga am mi ngi tàbbi ci biir ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima nag daanu jël taxul mu toppi sëñ Touba loolu daa mat a leeral ñàkkub juddu taxul mu toppi sëñ Touba ndax fanweeri dammeel ak ñett yi nekkoon ci réew mi ñëpp ay maamam leen mais dum la jor jóoba leen rax kon su ko neexoon toog ba buur ba cëru buur bi ñëw mu toog ko waaye koo fi gis ci àddina mu jébbulu ci ndimbalal Cheikh Ibrahima Fall la jébbuloo waaye Cheikh Ibrahima moom bàyyi taala ci ndigalul yàlla saa borom la jébbuloo ci sëñ Touba moom loolu moom daa mat di bàyyi xel ci ndigalul yàlla saa borom la jébbuloo ci sëñ Touba moom
moo tax bi mu wëri sëñ Tuubaa daanaka wër ga nos la woon ndax ki mu doon wëri xam na ko ndax yàllaa ko tegtal te yàlla ku mu tegtal doo réer waaye ci wër gi da doon jàngal murid ne ngërëmal yàlla kenn du ko am te zone loolu feeñ na ci bis bi ndax sëñ Ibrahima laataa mu daan taxawal lii woote na woo bokk yi luyee baas rayu nag toggi reer woote sikarkat yi woo jànkër xasida yi waaye bétt baatu laa ilaha illallah bu ñu fi yëkkati war a arafu xasida mu doon ak njéggalam doon ak tawféexam kon Cheikh Ibrahima wër gi mu doon wër sëñ Tuubaa sax di doon jàngal murid yi na ngërëmal yàlla kenn du ko am te sonnoo waaye mënoon naa tëb dem gi sëñ Tuubaa ndax yàlla ku mu tegtal doo réer moo tax bi mu wër sëñ Tuubaa armée li siin lay kan dëkkub sëñ Mudu Maram Kan maam Cheikh fanaan na fa ñetti guddi fa lañ ko njëkk a wax yoo wax ko ne ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd mu xëy na sëñ Mudu Maram Kan ki may wër bu ma ko gisul ci nit ñu ñeex ñi weex ñi ñu ñuul ñi bàyyil ma dem gànnaar wëri ko ci nit ñu weex ñi maam Cheikh waajoon na ngir dem gànnaar wëri sëñ Tuubaa ci nit ñu weex ñi waaye sëñ Tuubaa mi namm Cheikh Rafal waneeb liggéeyam ndax sëñ Tuubaa kum nammul nga waneeb liggéeyam doo ko gis ñu ne ko ki ngay seet de bu doonu dëkk ñu ne Barno baa nga Badar Gueye maam Cheikh xëy daanu ji Badar Gueye Badar waxtu fajar la fa maam Cheikh egsi fekk sëñ Mayib Gueye di julli fajar ci jàkka ji maam Cheikh wax ko li muy wër sëñ Mayib Gueye wax ko ci li nekk maam Cheikh ne ko garab bu la sutul doom du la mën a may ker daal di bàyyi koo Badar jëm tay ba Dakar waaye sëñ Tuubaa mi namm Cheikh Rafal waneeb liggéeyam daa jël Serigne Makhtar Touré ak Serigne Adama Gueye def ci ñoom dara moom nga dégg sëñ Moussa Ka waykat ba naan Makhtar Touré nga yanu joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor Serigne bi yónni ko ci buur Cheikh Ibra Fall topp cay fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di cay ngoy mu won ko Bàmba mbër mu rëy Serigne ba naan ko foofu xee nga xam ne keroog bi bëtub Cheikh Ibra Fall tegee ci sëñ Makhtar Touré ak sëñ Adama Gueye moo tax moo gën a dégg ñëpp wolof moom Cheikh Ibra Fall dane doom ñee de bu doon jigéen a doom mën a sëy nan ba wan lor doom ndax maam Cheikh nee na ku ànd ak dara ak ku àndut ak dara yomb naa xàmmee doom nee na sàkkaa da ngay ànd ak kóor ba ku la deen séen sa xam ne sa koll bi daraa ngi ci nee na sàkkaa leerug yàlla doom ci sëñ Makhtar moomu ak sëñ Adama Gueye la toftaloo ba ñëw ci sëñ Touba moo tax ngor maam Cheikh ko ëpp ñëpp nee na bu ma doon baaga bu tàbbi ci teen maam Cheikh nee na ñu lugoon ma ba ndox ma génn te goj ba dëggul Adama Gueye la ak Makhtar Touré doom daane ëllëg balaa kenn jéggi siraat nee na Gueye ak Touré ma kere leen fa kanam saa borom ndax indi gin ma indi ci sëñ Touba ci ñoom la toftaloo ba egsi Mbàkke Kajoor fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor waaye waxante ba moo bëmax yëf ya ba ñaar fukki fan ci weeru koor sëñ Touba aji màgg ji doo ko génn waaye keroog ba bëtub sëñ Touba tegee ci jëmmi Cheikh Ibra Fall ji la sëñ Touba wax dootoo dégg sëñ Touba waxate ci kenn ndax keroog ba mu ko gisee dana almisbaax lamp bi ma saa borom wan mu war a xettali jaam ñi tey ak bu ëllëgee ma nga nee doom rajaw naa ila naar faale li jannaati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara rajaw naa ila naar جنات كوثر شريف كريم عند توبا وكوثر شيخ إبرا فال dem naa ba seen lay kan ba ma déggee loolu sa kàddu kat laay dëggal dëgguma la maa dem ba seen lay kan ak daam ñang ak ma njaay Allah ban demee garab googi nga xam nga nee nga maam Cheikh am na seen lekk ñetti fan Dakar gam wéeru woon dafa la saxaar foofee Dakar gaa ngi nii baraba Mamadou ban baa ngi nii ci penkoom war ma téeméeri mètre armel yaa ngi féete gànnaar ñu bàggante armel ya ak barab boobee maam lay kan moo jur bàyyi daam maam daam kan
foofee nag foofu nag loon bàggante bu jóge fa nag léegi ñu wax ko nag léegi Touré Bamba wi moo tax mu dem tey ba Dakar fekk maam Bamba Leeba moomee waaye ba mu demee ko ne jàkk xam na ni ki muy seddu kii ba fekk Dakar ga nag dafa daanu nii waaye taqaluku ak but ba des na fa lu mat meetar ba mu eggee fekk gars yi sax di ko siyaari nii man ak ma santaane man ñu natt ko ñaari mètres yu carré tàggale Dakar ak but ba gas ko ba man ñaari mètres ci biir boole ko ciment ak fer ak ciment ak xeer sam ko ci ba mu këng tabax ko 5 ans def ko bunt nga xam ne du gaaw a yàqu ma xas ca Dakar ga jamono xalifa jëmu Fall la ma xas ca Dakar ga lu bari dikk bi si mu Abdoulaye Fall sama sëriñ na ko Dakar ga maam Cheikh Fall wéeru woon jóge fa dem tey ba Dakar mi ngi nii la ca ma dem jox ko sëriñ jëmu Fall kon li nga wax juumoo ca. jërëjëf xam naa dañuy tegg na tuuti rek daal di tënk kàddu yi ndax état bi toogaay bi yàgg na ndax Cheikh Ibra Fall moom ku bàyyi màggat waxee rek géej la goo xam ne tànq tuur sax du ko tax a jeex waaye keroog bi jaayanteeg sëñ Touba gis Cheikh Ibra Fall ñu toog waxante sëñ Touba ne Cheikh Ibra Fall lu doonoon sa yitte maam Cheikh Ibrahima Fall keroog la mu wax sëñ Touba dootoo dégg benn sëriñ bu ko wax sëñ Touba ci kaw suuf ndax daa jàkkaarloog sëñ Touba aji màgg dina ko mën a egg ca yàlla moo doon sama yitte sëñ Touba di ko xool ba mu yàgg ne ko ndongole bu mu xamoon fu yàlla nekk doonu fekk fii ñu toog maam Cheikh Ibra Fall ne sëñ Touba waruma la ci réer damaa topp tànk yàlla bi ba mu tàbbi sa biir jëmm ji boo ma ko génnelee ma génn ku dul yàlla ama ci moom soxla sëñ Touba ne tekk ba mu yàgg ne ko ndongole de danoo bokk pas-pas yow ndax man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ma doon wër bu ba demoon ba fekkuma ko fi ñu ne ma fi mooy xabroom ci suuf si la daan dox asamaan si yéegu daan taam danaa fi jaamu yàlla bala ma bëgg ci moom ma am ko waaye ndongo li nga bëgg ku ko bëgg fii ci àddina du fi am dara sëñ Touba daa tegal Cheikh Ibra Fall keroog ay sart dane ko li ma yor fanweeri at nga may topp ma soog laa jox ngërëm li maam Cheikh ne sëñ Touba nangu naa waaye fanweeri at yooyu maam Cheikh da koo liggéey fanweeri at yooyu ñetti at la ko def nee na ñetti at laa liggéeyal sëñ Bamba doom suuf si ëttanatuma doom daane an mi dammeel sàmbalaw be Fall yilif Kajoor maam Cheikh Ibra Fall nee na at mooma ca laa murtu ca laa wàcc doom duguma la kat leeral ko nañu xam nga ko fukki at yu nekk mel at lu ko liggéey fukki at yu ne mu def ko menn at maam Cheikh dem ba nee na bu may dox ci doom ci suuf si ma attanut doom damay curupi Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi na ko Fall luy curupi mu ne ko damay samp sama benn tànk di doxe benn tànk ndax suuf see ma attanutu doom ne ko Cheikh Ndiaye daa bàyyi mu ne ko Fall mu ne ko dama caa boole aw way mu ne ko Fall noo daa woyantoo maam Cheikh ne dama daa wax naa bing bëng rëng doom dëndum xànjar ma lay laaj bing bëng rëng doom ndëndum xànjar ma lay laaj at mi mu jaayanteeg sëñ Touba nag jigéen soqatul jigéen walatul mooy soqal jigéen ñi wala leen rootal leen sëñ daam Abdourahmane loo nee na Cheikh Ibra Fall bi mu jaayanteeg sëñ Touba ku ko gis ci daara ji waxtu fajar nga koy gis buy root ndaay yi nee na bis waxtu fajar Cheikh Ibra Fall di root ndaay di tëral goj bi sëñ Touba aji màgg ji génn ci buntu néegam di génn Cheikh Ibra Fall jàkkaarloog sëñ Touba ne ko bàyyi doomu jàmboor yi lii nga leen di wax te wax la les seen borom wax ñu jariñu ci sëñ Touba ne tekk ba mu ab yàgg ca la tase daara ji na ko fi jàng indi woon dellul ca say bopp mu yett buntu jaayante ak tërbiya ku ci jaar ñu laabal la jéggal la àddina ak say bàkkaar allaaxira jënga jëm kon Cheikh Ibra Fall mooy ki ñu dimbali sëñ Touba fii jamono toll nag ni ko nit ñi di roy gone ndaw di ko roy léegi ak na Cheikh Ibra Fall doon doxe bokkul fi ne àdduna moo cate ñi fi des di ay gone te ñi leen jur waxuñu leen waaye Cheikh Ibra Fall nit la woon ku nite ku silwise ku dàqu na liggéey ci àdduna ku jekku àdduna pare woon ko ginnaaw 2 mètres 04 la daa misiré ñuul bay tàkk ba dee sew lool gis ba romb juróom-ñaaral bi asamaan te saa bu doxee ara sa course yi di jaayu jamono ba mi sol palmaan góor dugg ñooñu ab saaku la ni woddoo
palmaan la daan sol jiital lu ci weex tekki daal li pot ay rasta sax yoru ko woon moom daa bay maam Seynabou Ndiaye ñaari mbax na la daan sol kaalaw kaala samba sange ba mit ci may wàcc juróom fukki bitik amoon na ko Ndar fanweeri hectare ak ñett ñaari machine double sans serré te kër bi mu wàcc liggéey 450 la fi bàyyi moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yàgg ngaa joxe addiyee giléem yu sa fi ngor du sa fi koom soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am nag dexe gars yi ku ci am doom da nga koy kaw-kawal mu yëkkati ñaari doomam joxe leen ñu dem soldaar 14 18 ñett kon moo dimbali jaam ñi indépendance gi ñuy wax bu amee ci réew mii bu doon ak Cheikh Rafal benn sëriñ ci àddina du am lu mu jënde kornetu caaf te fi ne ñu ci bëri bëgg gi ko sëñ Touba bëgg gi Cheikh Ibra Fall bëgg sëñ Touba rek la ñuy waxtaane waaye duñ waxtaane bëgg gi ko sëñ Touba bëggoon sëñ Touba daa bëggoon Cheikh Ibra ba amul ci moom sago fu mas a dajale mag ñi ñu toog mu won leen ne Cheikh Ibra du seen morom daawoo sëñ Malick Ndiaye lantinoor ca njëreem na ko ngoon na nga yéene ñëpp fekk ma ci ron tooj gi sëñ Malick Ndiaye jël galen bi jàng juróom-ñaari fàtte dugg mbeddi njëreem ne suñu yaakaar tey ak ëllëg ki dox suñu diggante jaay na ma ak jaana ma nee na ngoon naka ñëpp fekk ci ron tooj gi ñëpp daje sëñ Touba daal di col colug awakaam nga génn moom sëñ Touba daal di xool mbooloo mi moom sëñ Touba ba mbooloo mi jeex gisul Cheikh Ibra Fall mu ne ana Ibrahima Fall mag ñi xool mbooloo mi ne ko Mbàkke ñëwul de mu ne nan ko wooy mag ñi timpaas dugg kër Cheikh fekk maam Cheikh Fall teg jar xorom pole ji njeer def ko ci potub landi baas di ko togg ndax asma ji ko daa daaneel doom ja naan lal la Fall dikk na ko bàyyi ba dënn bee ngi wér mu ne ko doom dënn bi du wér ndax dënn boo xam ne saa bu ne ñu ciy dem di ci dikk ndax dënn boo xam ne mboolem fu góor yàlla nekk maam Cheikh nee na boo jëfee jëf ju baax ki sama dënn bi lañ koy denc ba ëllëg yowmal xiyaamat la ko bar ñu génnee ko fay la doom dënn bi du wér ñu ne ko kaay wuy sëñ Bamba mu fiir togg gi mu tuur mu jaar ci juróom-ñaari jéego yu mu jox bàyyi mudu Fall anta topp jox ko satala gi mu yeeslu ne yaaram mbay mu ne Fall mu ne ko lu ko baax ki wax mu ne ko sëñ Bamba lay woo mu ne turu sëñ Bamba ci nopp maam Cheikh nee na bànneex bi muy def ci góor nee na sangu farataa ci waram doom daal di egsi ci mbooloo mi moom Cheikh Rafal gappuru fekk mbooloo mépp toog mu toog ca ginnaaw moo ëpp ñëpp ay teggin foofu dënn bi teg ko ci suuf sëñ Touba ne ana Omar Boussa sëñ Omar Boussa ne ko maa ngi nii sëñ Touba ne ko andi nax ju teg waaw mu andi nax ju teg sëñ Touba ne ko jàngal tarjumaan yi nax ju njëkk ba ci ju mujj sëñ Omar Boussa jàng tarjumaan yi nax ju njëkk ba ci mujj sëñ Touba ne yéen ñi dégg xaala ak xultu na ngeen déglu Omar Boussa ci wayu nax ju yi daan ne bépp arafu nax ju bu mu fi yëkkati na ngeen nab nabi seen karaw bopp ba ci seen wewu tànk ku melu ne benn arafu nax ju demal wuti ku la defaru woo mbooloo mi ñëpp toog mu ne ana Ibrahima Fall maam Cheikh ba mu ne bërit daa egg suuf ne waat bërit daa di egg suuf ba mu doon ñetti yoon mag ñi car ko mu mel na xayma moom Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba ne xool leen Ibrahima Fall karaw gu ñuul ba gu weex keroog ba mu gontee kër ndeyam ak baayam ba léegi maa ko gënal yàlla gënal ko Rasulullah moo tax marale naa ko ak boromam jubóole ko ak boromam ku melu ne Ibrahima Fall defaru woo moo tax ki mujjee yar muy wayjuru sëñ Jaal Sekk dana ko boo bëggee am ngërëmal yàlla murid mag bi ngay royee kon mooy ki nga xam ne li yëngu bi rëy rëy ak li yoon wi neex neex ki ko neexal mooy Cheikh Ibra Fall moo tax sëñ Moussa Ka way na wayu am solo boo xam ne murid yëpp war nañ ci bàyyi xel bu du woon ak Cheikh Ibra Fall bambariir jaam ñëpp ñibbi addina ak alaaxira kenn du jekk kon ki nu jekkal te sagal ñu te dimbali ñu mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kon nun ndaw ñi nga xam ne yàlla dañoo dimbali ñu doon ay ndaw dox jëm ci moom nan xool bu baax ni ñu royee Cheikh Ibrahima Fall te bañ a xool fu mu gën a xottikoo fu mu gën a ñàkkee sutura fu mu gën a taqee Cheikh Ibrahima nit ku civilisé la woon nit ku daal liggéey la nit ku fonkoon ay waajuram la lu mas a am joxe na ko kon ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo dëgmal Cheikh Ibrahima Fall nan fonk suñu sëriñ si tey defar suñu jëmm ba ku ne gis xemmeem Cheikh Ibrahima Fall ba ko jaxasoo ñoon duñu bàyyi maam Cheikh xàll na yoon yi ba mu leer ku doxul da ngaa eggul ku soobul da ngaa jàdd kon yàlla nañu ko sëriñ bi gën a fayal sëñ Ibrahima yow nag ku am taw féex nga ndax woote nag neex na waaye wooteel Cheikh Ibrahima Fall nit ñu wuy si la moom ku ko def ku ne am nga dara ci Cheikh Ibrahima Fall moom surtout bis bii nga ko def ma dégg ci làmmiñu Serigne Bassirou Fall alxuraan mu wax ne talaata ba ma ko dalee màggal xaw ma noon Cheikh Ibrahima Fall am na ci wàccuwaay ku dimbali ndi nag ba dimbali bis ay doomu aadama du ma ta wax talaata mi daa dikk fi Cheikh Ibrahima Fall ne ko faar kenn du fan ci man gi tax kenn du sanc ci man am néeg am gaawu damaa gënam déet am damaa bokkul ci bis yi maam Cheikh fëggul loxo yax yëpp toog ma ne ko loolu doom du loolu talaata tal ko la fab naa ko man ëbëru yàlla bàyyi góor ñi fanaan ci yàlla gaawu nag sëñ Bamba ko moom dem ci jàmm dikk ci jàmm keroog maam Cheikh ñetti téeméeri njulli ak fanweer ak ñett la dugal néegub góor génne lu mbalaam nga naan ale yaana def ca sànqal def ca mburu def ca miskit
foofu nafar penday mbubb ya takk ca ginnaaw bàyyi Seex Taal Galo dox ba tolloog moom ne ko maam Seex lii nag mu ne ko Seex Taal mu ne ko Faal mu ne ko maa feeñ ca ñu weex ña maa feeñ ca ñu ñuul ña doom du ma ne neex na waaye ku ci réer def daan la ngay walliw doom kon bis bii tombeek talaata nga ci sant Seex Ibra Fall yàlla na nga ci dajeeg taw féexi talaata nee na bis mu taragal borom bis mu taragal. jërëjëf kon sëñ Ibrahima moo ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax lii nga ko defal nee na rëy na ci moom lool bis bu Cheikh Ibra Fall jaayantee nga jël ko tudde ko nee na nit tudde na ko bis bu ne waaye bis bii kawe na ci moom ndax sëñ Ibrahima da toog ci baas ba heure bii xam naa ne li nga ko defal nii ci Cheikh Ibra Fall yëg na ko ndax man damay jaxasoo moom dajeeg moom ci baas yi waaye nag Cheikh Ibrahima mi tax nga def ko jar na ko kon nee na mu ngi lay sant di la gërëm di ñaan ci darajey Cheikh Ibrahima Fall saa borom kàttan na la defal la fanu gudd ak wér-gi-yaram nee na lii nag xeeb na ko lool nee na njëgu suukar la rek waaye nee na bu amoon àddina ak li ci biir dana ko indi jox la nga defal ko ci bisu Cheikh Ibrahima Fall bi sant na la gërëm na la waaye nag sëñ Ibrahima yow murid ñu ngi lay sant ndax jàngale alxuraan bii ngay defal sëñ Touba ci dëkk bi sëñ Touba nee na bu ko mënaloon boppam moo koy defal boppam mooy toogal boppam ci dëkk bi di fi jàngale alxuraan daan ne képp ku ci nekk maa lay ameel sa àddina ameel la sa àllaaxira kon yow bëggu sëñ Touba ci nga nekk di la sant bu baax may sàkku ci mbooloo mi nag su ñaari murid yii ñu ñaanal leen saa borom yàggal leen fi te wéral leen fi ndax ñoom ñii képp kuy dox ci yoon yi boo leen gisee da ngay soññeeku ndax moom mii Cheikh Ibra Fall la dimbali maamam baayam moom mii Cheikh Ibra Fall la dimbali baayam kon boo leen gisee li ma leen wax léegi nee naa leen Cheikh Ibra lekk seen alal yi bàyyi lekk seen alal Cheikh Fall de moo des andi bàyyi des andi maam Cheikh Fall ko amel bon sa nga ma jàpp mu def lay Fall mi waa dëgg la Cheikh Ibra Fall fi ne ku ameel bol boo umbee sëñ Talla ñag mi mën nga koo téye wala Baye Magan mii ndax ñoom lu am ci Cheikh Ibra Fall lañ ko amee moom Baye Magan mii ku Cheikh Ibra Fall ameel bol boo ko rombee poñe ko mu fay la Baye Talla ñag nii ndax moom mii xam nga pas-pas rombul bëskili bu ñu peesee dugub buñ ko tegoon fii góor ñu bëri buñ ko jàppee ëtt nun ko Baye moom la yanul Cheikh Ibra Fall njaareem ba Gébbu Fall baskil bu ñu peesee dugub waaw la bàyyam yanul Cheikh Ibra Fall njaareem ba Gébbu keroog bi ñu tegee baskil ba mag ñi ku ko àkk doo ko attan Cheikh Ibra Fall daane nan ma wool Moussa bi mu dikkee dana ko baskil bi laa bëgg ko ma ko yóbbul njaareem mu ne ko Fall boo ma dimbalee Cheikh Ibra Fall ne ko wax nga dëgg ku dimbali nga mën loo mënul woon doom ne ko dimbali leen la Baye Moussa bi mu ne ak baskil bi da koo yanu ñu boole poids yi teg ko ci mu boole ca ak xasida Moussa nee na dañ ci dugg nu ko du ma ko tudd du ko tudd nu ko du ma ko tudd ne nga tudd waaye kon du ko tudd moom waaye moom li wax ci làmmiñ boppam moom baskil boobee juróom-ñaari góor la ko booleel ngir bu diisee ñu mën ko yenni waaye parce que kenn mënu ko yenn sa bopp Baye Fallou Ndiaye nag moom ca ñama xam moom ña ci bokk moom nee na man ca la bokkoon moom waaye si Moussa ne ba mu ko yénoo njëriñ ba tëng dafa ne lu app dee bala ngaa dee jot ca waaye nee na ba mu egg ci jur tëng nga xamatu guddi la xamatu bëccëg la ndax diis falak serafal dabe falak ma serafal dabe loolu wax ak ñu la bu jekk ba su Moussa ne ma ne ko Moussa ne ma ne ko ngëj ne ma Moussa bi ne ko duul ne mu tex ree na ko na la waaye fekk ma gib rek nee na foofa daa mel ni ak léegi la yanoo léegi ndax oyo fay dana mel léegi lekk la yanoo da nga dégg ay mbir nag yaakaar ne aw saaga bàyyi du saaga boo ko tëddee ñeen fukk la loolu bëgg a leeral sax ndax daa mel ni da koo ñaan doole yi ñaar fukk ak ñett mooy ngëj ñu jàng ñi ñaar fukk ñett keef ñaar fukk jim ñett mu war ko mënu ko duul deel ñeent la waaw juróom benn la laam fanweer mu ñeent fukk kooku daa mel foofu la ko robe nag doole yi ñeent fukk góor nag mu nekk lekkat
yéen ko bëgg gébbu nii la suñu sañ waxee te moo ko yéen woon. jërëjëf kon daal ñoo ngi siyaare mbooloo mi fi teew ñëpp ba mu yenn ko gaa yi nag ba mu yenn ko dér bopp da ci ànd itam day kàcc rek mu sax muta leer muta xang jërëjëf gannaaw da nga ko dikk bëgg tudd ci mbooloo dama lay dimbal nga di ko waxee nii. dëgg la jërëjëf. ab Baye Daouda Ngom. Baye Daouda Ngom Baxtaas tey. Baye Daouda Ngom jébbu Fall ba mu dem ngénn gars yi dañ na njeer ba du yem kees la Cheikh Moussa Mbacke du jógee kër gu mag du dugg saxaar wàcc gaar ba du fekk si maam kër Cheikh déedéet kees la boobu maam Cheikh Fall nga kees sëñ Bamba yebal Cheikh Moussa Mbacke ci maam Cheikh Ram Fall boobu oto amut saxaar a am boobu carotte mu am carotte bañ ne Cheikh Moussa Mbacke ngi ñëw maam Cheikh Fall daf ne baxali yi du mu teg doom sëñ Bamba mën naa am ñu ndaw du leen mën a téye an mu jëm ngeen mu ne ko maa ngi ne mu ne an Daouda Ngom mu ne ko maa ngi ne mu ne kaay leen taxaw ñu takkan carotte bi ñoom ñaar soppali ay baxal takk carotte gi bisimilah ñu ne ñaar ñoo taxaw ñu tekk mu ne dem leen teeru suñu Bamba ca gaar ba doo ngi ànd ak ñoom ñu fekk ba ca gaar ba taxaw ba saxaar wàcc ñu Cheikh Moussa Mbacke yéeg ba mu egg si moom Cheikh Fall ñu wàcc Cheikh Fall moo dul nit ñu ànd duñu nit. waaw dëgg la de jërëjëf jërëjëf Baye Talla jërëjëf kon mbooloo mi ñu fi teew ñëpp yal na saa borom defal leen tawféex defal leen saxaadat daara ni ba képp ku fi teew ren rek ku déwénee nga teewaat fi ci darajey maam Cheikh Fall ñu ñaanal jàmbaar ji nag Serigne Amdi Khady Fall kooku mën naa ñaanal de barki dem dafa am waaju ma introsé ne ma sëñ Amdi Khady aj na baar bi ma ne ko ajut baar bi daa damm baar bi